dadi ginaaw bu fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam joge sahaba yi dañoo continuer futuhat ndax biñ fi daan joge la soson ben armu yonni ku ñu wax Usama ibn Zayd yonni ko bim ko yonne mu dem ba ci yoon wi far deg ñu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam noppul mu depp dem toge ba lepp jall Abu Bakar jox ko ndigalul mu jallale liko taxone def liko yantou sallallahu alaihi wasallam digal mu melni loli lañ djublu wona jallale ba taxna Abu Bakar bim toge dafa sos ay armo ñi mu yabalen Sham ñi mu yabalen Iraq ñane ñune mu yabalen ñi def ay futuhat yo xamni ci lañ yaatalé diiné ji ba léru Islam tassaro fep waye nak amna ay rew yo xamni ay ngannaay dugalu fa diine rew yo ye Ghana ci la bok ak Guinée ak Mali ak Sénégal gi ñu nak Sénégal gi ñu nak li fi dugal diine du ay nganna ay commerçant yu doon commerce yoraale seen pass pass bu deugar yoraale jikko yu rafet ñoko tassare fi ci sun rew yi nak kon fi ngannaay indi wu fi diine tay rew mu téla dugg ci islam la ndax ci 5e siècle ci gadaay la fi islam duggol fi ci senegal tolo 1100 ci judduk aïssa alayhi salam tassaro islam fi ci senegal ay mbolom borom xam bolé borom xam japp nañ ci waye man na ni ñi gëna fess ay ahlut tasawuf lañ ay sofi ndax ibnu yasin bokku nit ñiko fi jubal waye dafa doon def riba ta moy fi ci boru sen fi la defoon ay berebam nek fi di jaamu yalla nit ñi diko doylo diko faq di ñew di jeblu ci mom ba bari na ño xamni ci mom lañ jaar ko dugg ci dem naka nonu cheikh omar ci ñi jëk joge fi la dem egypte jang ci ñi fi tassare dina la bok waye ku nekk nañ cheikh omar ab sofi yu la ci tariikati yalla bok kon fi fuñuy saga tasawuf rew mi momu ci bok ndax tasawuf luñ am ci diine gëna yalla mo leen ko may Serigne Touba ay mam bu la nexé nga tambulé ko ci al hadji cheikhou mbacke ma ñi wax ni mo nekkon ci fouta to ta tuxo fofa ci fouta to ñew fuñu wax ngeneen fi ci jollof ngeneen gogi fi la mam habibullah mi jur mamaram tuxo ñew gebbal ci dekk bu ñu wax ñangé ñangeen gogi fi la gisse bour ba jollof bu ñu wax bergal ma fenti ñang bu may ko rakam bu ñu wax aram ñang momi mo jur mamar al hadji cheikh mbacke mom lim daan liggéey ci fouta toro be moy jangale ak bay di dundé waye naka jekk nak woné diiné mo doon seen bi mam habibullah lim toxusé ba ñew ñangeen gogi ba bour bi diko doylo ba yëkëti rakam diko may diiné la fa doon taxaw ginnaw yalla bour ba jorof ak ñako encadrer ñëpp dañu muju jëbul ci mom jaayante dugg ci diiné islam waye nak ci tariixa bi rek tariixa jang ak jangale ak woné diiné ci ay jikko mamaram mam habibullah momi moko jangal ba mokal alquran bi fi bayam bayeko mu toxo jollof ñew fi ci kajo ci dekk bu ñuy wax tabbe lañ ci goor bu ñuy wax mam ma sam tiar fofu la jang xam xam fofu la jang xam xam sañ ci dekk bu ñuy wax mbacke sañ gannaaw yalla li sabab ak njabotam dekk fi ci mbacke ba dafa am mbokk daaram mu ñu doon wax ma lañu saar Madame Sarmou Tiaren Diam gi la dekkon mo doon jangano ak mam maram fofé ci tabbe la bim sanci sé Tiaren nek fé damel amari ngone
damel bi gis serigne bi di jangal ko jangale niko nit ni wuyo ak cieur bim am ci mom cieur bi nga xamni amna ko ci nit ni mom muni man damel ouma di kon duma fi nek lolu ben dama koy ray mam gele ci lolu ci la yabare ben kilifa mo fa fi ñu xaraka ba bu tuddu masamba fabe mu dem fa ca madame sa woné ni day jang ci bam woné ni day jang am fa at ca lako fekke ca to kërmba rendé dem ko rendé ñew ci dal ni fekk ko la may ni ko rendé na la madame sa damel sant ko serigne sip digënté waawu ak ndango ak jolof ñepp di wala wani di jaalé ci madame sa fofu lañ takato ni nak damel buñ ko bayé ci li muy def kootu won dana fi def lu upp di ndax rendi ay seigne daara wuñ ko ci baa ci lañ takato ni dañuy jihad ak mom bañ waxé ni dañuy jihad ak mom ci lañ déclarer guerre yone fepp damel nit wo mo dem kangam yi ko wara japp ci dañ koy japp ci guerre pour mu jaar ak service ci lañ woyé mama te jorof mama ra ni len bu may wujje ak xar nak jihad ci yoon yalla la wujje te jihad dafa am ay sat waye yeen dafa melni dafa am lu len naqar rek ngeen di ko xax waye di ngeen def jihad ba tax mu gante dem gante de ab serign xamul xex ben xex ak damel ni da len ray ñen mu japp ni ay japp japp serign ci semu de la jam mamaram jekke ba ma at mu joge jorof ñew di jales bim ñewé ferma dañu sa la yone ci damel ni neneen damel ma ngi koy nuy damel ni neneen ko bismillah na aksi mamaram bim joggé ndé dem ci damel ñepp dañ ca japp ni fa bo démé daf lay ray muni len luma ci mëna fekk dina ko wujji bam déné ba wara ag damel ni neneen ko nañ dajé ci xuro mak mom ñu ne ko bo déné mu rendi la muni len mënuma ñaka dem bañ démé dajé ci xuro damel amari ngone laaj mamaram niko luy donon sey tank la bëgg xam muniko ni don sama tank de moy dama ñewoon ngir jaale ci sama mbokk daara mi ñu rañ ñaarel bay dama bëggoon bëpp doomu soxna bo jappoon ci xarit yi nga bay bu fekke mënoko bay ngir yalla mëna ko jot dama yalla ba xet lu xelu mamaram daal di jox ndigal kangal yépp ne ko fuñu jappoon ci xarit yi nañ ko bay ku ci mënta bay na maye ñu jot ko bi mamaram joté ba doomu soxna yépp delu seen kër ci la ko damel waxé ni ko xel mu rafet ñi ma gis ci yow dama bëgg nga ñëw ma dagal la fi suuf nga dëkk ak man doon sama sëriñ taxaw taxawayu ma dañu sar ndax yow dañu amone sax relation bu jagg ndax amari ja mi jur mi mamé sa mam jey la ja mom lañ ma tuddé fo fé la wax ak mom mamaram ni ko mënatuma toxo toxo jolof di ñëw waye njabot gaangi ni mu tan Ibrahim Awanyang muniko ki da fay sama loxo ndijor waye ki moy sama taw moy Ahmadou Fari Mata bim ko bolé ak Ahmadou Fari Mata ci la ko damel dagalé fi mbak soufus mbake bor mu am fi 30 ans waye lepp nak di jangalé alcorane ak xam xam pour rek won la ni jekk serigne touba di ñew ay mama tata lañ xamone lepp ni moy wote diine ci tarixa bi tarixa tasawuf kon fi ci rew mi wala fi ci dekkou serigne touba bi bok ku fi ñew ni tasawuf baaxul war nañu sét nu ñuy def ak mom